الشيطان الرجيم وإني أحيصها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين السلام عليكم ورحمة الله Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Abdou Latif noo ngi leen nuyu di nuyu Serigne Mamor di nuyu Cheikh Amadou Moustapha di nuyu njaboot gi ne fi lépp Serigne Cheikh njabootu Miftahul Muna ñoo ñëw doon di siyaare ci Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ahmadou Kha di fàttaliku sunu jëwriñ ju mag da nga xam ne moo fondé woon liggéey bii di Serigne Ababacar Diop ñuy ñaan ñun ñëpp ci barkeb Serigne Touba dara ngay tey ji fekk ko fa nekk mu yëggin woo xam ne ren la masa wuute te daa nekk barsàq dañu bëgg nag moo añ bu mësta añ ci barsàq te mën naa nekk li ci des mooy xamuñu lu mën a xew waaye ñi ngi ñaan ci daraje Sëñ Tuubaa barkeeb jataay bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji bind te ni mu koy def ni mu koy waxee mooy sunu borom mooy aji kii def ak a dindi mu dimbali ñu ci jëmmam ji wàcce ndimbal ak yërmande ci moom ci barki Sëñ Tuubaa ak lu mën a xew dogu gi ñu am nag mooy gi ñu amoon mooy gii rek dogu gi ñu amoon daara ji sëriñ Bay Jóob mi nga xam ne daara ji sëriñ Bay Jóob mi nga xam ne moom la yàlla dogal ci pëstéefam ak yitteem ak góorgóorloom ak farloom ak bëgg Sëñ Tuubaa moo tàggat ndaw yi daje fii tey mën naa lim ci jur lu ndaw la ci ay tu tànk waaye tey njaboot gépp dina fii sëriñ Bay Jóob moo doonoon seen baay moo doonoon seen yaay moo taxaw mbooloo mi moo dimbali mbooloo mi lu ñu mën tey ëllëg tey mooma yàlla dogal na it sunu borom defal nañu tawfeex ak ragal nekkul ci mbooloo mi ak bëgg gu wér moo ne ci mbooloo gu jëm ci Sëñ Tuubaa sëriñ Cheikh addiye ji ñu lay jox nang ñu ko tegal ci loxol sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu fàttalikul ñu sëriñ Bay Jóob mu ñaanalal ñu ko bu mu gis lu ko naqari fa mu nekk ba kere ñu koy fekk barki Sëñ Tuubaa loolu da nga lañ bëgguñu leen ndax wér nañu ne lii mu tabax dootu mab moom insha allah dootu mab waaye ñun nag noo ngi ñaan sëriñ bi mu ñaanal ñu yàlla buñ teg gàcc Sëñ Bay Jóob ndax sëriñ Moodu moom Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke daa ma sa wax ne gaa yu baax yi bu ñu génnee àdduna bët yi leen yàlla joxoon dana leen jox yeneen bët yu gën a leer fuuf bët yi yoroon nañ daan jàkkaarloog seenu njaboot dañuy jàkkaarloog ñoom kon ñun wérante woon Sëñ Bay mi ngi jàkkaarloog ñun noo ngi ñaan yàlla ci darajee sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla buñ teg gàcc Sëñ Bay Jóob di ñaanal jëwriñu liggéey bi Sëriñ Ahmadou ci darajee Cheikhul Khadim yàlla dëpp ko kattan te may ko wér àggale yéenéem ci barke Sëñ Tuubaa sëriñ Cheikh mbooloo ngi moo xam ne lii Sëñ Ahmad doon tey doon jëwriñu liggéey bi kenn ci ñun bëgg koo doon ndax yéene yu am ci moom kenn ci ñun bëgg koo doon xaj na moo fi gën a doon ndaw ci saayir waaye yàlla mooy tànn ku ko neex def ci moom lu ko neex sëriñ Ababacar bu mu koy tànn naan ko def naa la jëwriñ booba Sëñ Bay mi ngi fii kon loolu du asaar yàlla moo ko def yàlla na yàlla gunge mbooloo mi taxawaay bi ñu am nag mooy pastor bi ñu amoon ñun fekk fi sëriñ bi ak ñàkk ko fekk la ñamal woon ndax sëriñ Tuubaa rek
la ñuy teg suñu kanam fu mu nañu woon dem leen foofu ngeen defe ko te jox ko ndaw mu ëññal ma ko it ñu def ko waaye di sant sëriñ Mamor ndax wax ci saa bu tàmbalee sëriñ Aada sëriñ Omar Lo sëriñ Ahmadou lépp lu mu ca man ci ak yéwénal defal nañu ko yàlla na yàlla nangu suñu liggéey bii ci dara ji sëñ Touba yàlla nañu ko téewee déwén gën ngaa rafet téewén ci barke sëñ Touba waaye li ñuy fàttaliku daal mooy jëmm joo xam ne daal mënuñoo ñàkk mënut a ñàkk mu texee muy sëñ Bay Jóob kooku daal moom na ngeen ko yóbbaale sëriñ bi daal na xam ne sëñ Bay Jóob moom ak ku mën noonu na xam ne sëñ Bay Jóob mën na ñàkk texe moom waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Abo kàddu yi mën na sëkk Mbakke ma lay seereel ne rek sëriñ Mbay Jóob mi nga xam ne moo nekkoon ci boppu njaboot gi